wàllum ba mu nekkee fee bi mu feebaree ñi ñu woo noonu ka ñëwoon kooku moo wax ni kooku la waa L'Obs wax na ni xamul lu daal Ousmane Sonko. waaye kii nga xamante ni mooy waa ji ñu arrêté moom waxut ni xamul lu daal Ousmane Sonko. wala dara moom dañ ko arrêté moo war ñu beneen capture bi waa ji. waa ji waxugul dara. waaw moom laa la wax dama ni voilà. L'Obs bi mu bindee. waaw bi mu bindee lii. léegi photo waa ji lañ jël. ni ci photo waajee si ne waajee léegi docteur ki ngay wax mooy docteur Cissé. waaw docteur moo wax jooju ngay wax moom bind mi. léegi docteur Niang nag comme moom bind mi nag docteur Cissé la ñu waroon a teg fii. mais docteur Niang lañ teg fii. waaw docteur Niang mi li tax ñu teg ko fi moom dañ koo arrêté. waaw dañ ko arrêté waaye docteur Cissé mi wax ji la ñu waroon a teg fii. ki wax ji nag moom tribunal la demoon mooy ka toogoon sa taabal ja ka sëggoon sa wetam. waaw kooku moom wax ji moo ne xamul lu daal Ousmane Sonko waaye si résumé. Ousmane Sonko. mu ne lan waaye. résumé ko tuuti rek. hélas ma résumé tuuti gis nga li xew sooy bi Ousmane Sonko ñoom docteur kii moom kii bi dafa def erreur. ki moom hôpital bi Ousmane Sonko demoon dallu ji. lan mooy erreur am. erreur am mooy dafa waroon a bàyyi affaire bi mu mel ne bayaalu xujja ba jaan ba sa kees. lii loolu mu yaatu beneen bi ña fay liggéey ñëpp dañoo waroon a am accès si Ousmane Sonko beneen bi dañu faa waroon a teg pikir yu bëri. pikir waaw ku mu neex dem pikir Ousmane. lan mooy loolu ku mu neex dem jox ko ni ko naanal ku mu neex ni ko sumi sa mbubb daa am lu may def ku mu neex sax mën naa mu nelawal ko am si moom ay image. mais Ousmane Sonko du sooy bu du. waaw loolu nag dama ne foofa la defee erreur. xam nga boo demee ku mu neex ñëw cuut la. waaw mais est-ce que Assane nag. mais ñun suñu yoon nekku si noonu la waroon a def bu defoon noonu lii du am mais moo fi nekk ñëw dugal ko foo xamante ni kenn amu fa accès mën naa am sax menn moom mii moo fa doon dem ñeneen ñi dañ doon ubbi nag ni ko sawaa na nga def mu ne maa ngi fi ñu ubbaat dem mën naa am moom mii moo ko doon faj ña fa nekk si hôpital mën naa am kenn faju ko ndax moo tax ñu ne xamuñu si moom dafa war na bàyyi ñëpp am si accès Ousmane Sonko ku mu neex ñëw pikir waaw voilà benn wala docteur bi L'Obs jël moo tax man la moom maandu na su ko neexee mu ne xaw ma dara ci feebaram parce que laalu ko waaw moo tax ma ni waa ji moo def mais waruñu woon a teg photom fii mais waruñu woon teg photo docteur Niang docteur bi nee naa li tax ñu teg ko fi mooy jàpp gi ñu ko jàpp ak moom gi mu ko moom waaw léegi nag moom erreur bi mu def mooy dafa war na bàyyi ñëpp am accès si Ousmane Sonko ñëpp di pikir waaw ñëpp ñii di pikir ku mu neex sax sol boo nëbbutu ndànk dugg fa moom boo mënee àgg si moom ba indi ko ay problème ndax docteur yi bi ñu yégee ni mi ngi foofa rek xañ na docteur man na maa toog doonu docteur di fa liggéey ma wax ak saa ni ko saa di mi ngi sunu hôpital bi ñu ne ko saa il faut ñu am nañu la bokkal boo demee léegi nag yooyu yëpp bu ñu ko fàttalee du yoon quoi xam nga loolu lépp ay jàngat la